waaw lii sax moom laa waroon jiital ci leene mooy bisub gaaw ba di fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram xam wamtasin nee na jullik tàkkusaan googee bañ jullee tàkkusaan ba selma la sëriñ bi ubbi na paranteer paranteeru jàkka ji boo déggee mu ne la sëñ bi ubbi na paranteer bi nag mooy sëñ Tuubaa dañ koo liggéeyaloon yoon woo xam ne ci lay jaar ba egsi ci min baram nga xam ne moo ko waa jàkka ji maanaam lef dana dox seen diggante ak aw sàkket dana dox seen diggante daal danañ bu tijjee paranteer bi nag bu bëggee wax ak ñoom dara ñaari di tijji paranteer bi loolu mel ne noonu la doxee woon moo tax mu ne gaaw googu nga xam ne mooy gaaw gu mujj gi di fukki fan ak juróom-benn ci weeru Muharram bi mu jullee takkusaan ba fi tijji na paranteer bi fekk boobu daa wax ni ñu julli si ñëpp nañ toog mu tijji paranteer bi daal di wax suñu mel ni Jóob dakan ne ko tàmbali jàng ci njëlbéenu suuratul Baqarati suñu mel ni tàmbali alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون sëñ bi ne ko xif mu taxaw mu ne ko ñooñi ñooy jullit ñi dëgg-dëgg melokaan ne jullit yi dëgg-dëgg mi ngoogi ne ko jàllal inna alladina kafaru sawaun alayhim wa anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim mu ne ko taxawal xif mu taxaw mu ne ko ñooñi ñooy yéefari dëgg-dëgg ngoo gi ne ko ne ko bismillah mu ne wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliimun bimaa kaanu yukazzibuun mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko ñooñi ñooy naafiq waaw nga xam ne waxtaan ba keroog foofee la ko tàmbale woon leeral na leen ko sax ci ne leen kii mooy masque ak yat gi kii mooy masque ak lonko gi kii mooy masque ak ñet gi leeral leen ko daal alxuraan jëpp daanaka génnut loolu bis boobu waxtaanam foofu la ko tàmbale boobu itam la santaane ne fii ak gàmm ga santaane ne nañu baaloon taax te sàkk sarax te fii ak gàmm ga ñu gàttal seeni tànk li itam santaane na ko ci jamono jooju fii ak gàmm ga daal bu fi kenn génne tukki bu sori lu dul soxla yu mënta ñàkk loolu ci gaaw gi la waaw timis gi ñëwaat na julli si timis ci jàkka ji timis googu itam bi mu jullee ba noppi ne fa la ci min baram mi la toog ci min baram mi la toog ba timis fatwa ba gee fatwaadul ba gee mu julli gee bi ñu selmalee gee nag ba mu génn ci jàkka ji nag nit di wane ginnaaw te dugg ci biir keesam ya ñu bari ci murid sax boobee lañ ko mujj gis waaw gée gaaw googee ba mu jullee gee ba noppi fekk na boobu ñu daan na ci njaboot gi faral leen fekk woolu woon leen waaye jotuñu ko gis sëriñ Chouaïb bu ñoom ak suñu Abdou Samad ak ñooñu ak suñ Saliou ñu ñett ñooñu ñu jot jaata indi leen waaye jotuñu ko gis fajari dibeer ji julli si waat na ci jàkka ji noonu mu leen ko wax ñu jullee ci fajari dibeer gi ba noppi nag ci yoru dibeer bi nag la woo suñ sa fàttaa ko jóg wax ko loolu yi ne ko waxal ma sëriñ Xaafi bu julli jotatee ni jiite fii ak gàmm ka noonu moo leen ko waxee léegi ci audio bee jiitu nga xam ne day kon léegi moom noonu bàyyi da jàkk ja ñu sa fàttaa ko nee nag bi mu ko waxee loolu ba noppi nag mu jóge ci julli yor nee na boobu man sama ndigal du leen lu dul rek fekk damaa waxoon ginnaaw bi lal bi eggee lal boobu yi nga xam ne nee na moom la fekk ful siñ bi teg ful ko mosoon ci kawam nee na moo ko liggéeyee loon nee na ginnaaw bi lal bi àggee sëñ bi da ko wax na ko fii mu ne nag defalootuñ la dara lu dul buñ la soxlaa rek gis la nga xam ne boobu moom ndigalam mooy rek jege ba fa sëñ bi yëkkatee kàddoom rek mu dégg ko kon nee na bi fa jógee ci yor diwee bi sëñ bi julli nee na sëñ bi julli yor bi nee na léegi ñu yendu ci dibeer ji ba xëy suba ci altine ñu xëy suba ci altine nag ci la sëriñ bi jóge ci keesam yi féete soow dal dikk ci feesam gi féete penku waaj ba jekk
ndax xew-xew bi xam ngeen ni ci yoor altine la am sëñ bi ci boppam bind na ci kataballaahu yi ne anna kaatiba nekk bind mi dina dëkkaale ak yàlla sunu borom bisu altine ginnaaw bu jullee yoor ba noppi loolu sëñ bindoon na ko ci kataballaahu yi. suñ si fàttaa ko nee na ci subak altine gi li leen xamal ne dugg si na ci penk bi ñëw na ci keesuk penk bi mooy kees fii ñuy jàngi fulku maçon bi tey soriwu ko mooy foofu rek bërëb boobu nga xam ne fi lañ ko mujjee gisee ci te ñu koy siyaare ci njaareem. nee na subak altine gi li ko xamal moom suñ si fàttaa ko ne suñ bi jóge na ci sow bi ba ñëw ci foofu ci keesuk penk bi suñ Ibnu Amar daa xëy suba dem di rooti ci teen boobu nekk ci kër Sëñ Basiru. nee na mbedd mi moo waral teen bi mbedd mi mat na 4 mètre. léegi nag daa am ñaari bunt yu jàkkaarloo bunt bi féete soow bi féete penku Sëñ Ibnu Amar bi mu demee rooti bi mu wàññi koo gis tànku sëriñ bi daal tegu ci kaw tànkam moo xam ne kon sëñ bi génn na ci kees gi féete soow dugg ci penku bi. nee na Sëñ Ibnu Amar bi mu gisee tànk bi gisut sëñ bi nag mu tànkam bi rek la gis daal di ñëw woo Sëñ Seex Fataa ko nee na ma ñëw xool ko ñu xam ne tànk bi ci tànk bi lay dégg ñu xam ne fii la dugg. nee na itam bu Sëñ Ibnu Amar gisutoon tànkam bi noonu duñ mën a xam ne foofu la nekk ndax foofu daana fa gëj waaw nee na kër la kees la daal goo xam ne ay baraaga nga fa ak ay kii yu bari kër la daal waaye nee na daana fa gëj daana am juróomi fan yu mu fa dugg yu mu fa demut moo tax nee na bu Sëñ Ibnu Amar gisutoon tànkam bi ci subak altine gi duñ ko mën a xam ndax nee na ginnaaw bi da caa rek taw soo xam ne taw boo xam ne moo suturaal mboolem jeexee di ginnaaw bi ci weeru bi al taw na taw boo xam ne moo suturaal bu Sëñ Ibnu Amar gisutoon loolu daal mën nañ ko mën a xam. nee na itam nee na kon bu ñu xëyee suba ci altine bi Sëñ Ibnu Amar woo ko woon ko tànk bi ba nga xam ne kon sëñ bi dugg na fii mu daal di ñëw moom tamit jóge foofu nee na mu yendu fa ba ngoon dara yënguwu fa. nee na bi guddi jotee ba sangu saalum yi ferdo yi di amee laa jël genn laal ko ci dëgg bunt bi. nee na bàyyi lu ma ko loo xam ne mën naa tëjji bunt bi nag biir lay tëjji ko waaye bàyyi lu ma ko loo xam ne mën naa tëjji bunt bi daal di jàll te du ma ko yëg dama ko yemale ci bunt bi màkk nga xam ne bu ubbee damay yee ak tànkam waaye nee na foofu laa fanaan ba bët set dara yëngu fa ci talaata jooji nag la taawam bu baax ba Cheikh Mahamadul Moustapha xëy ak ñaaxeen fekk boobu sunu borom xamal na ko la mu koy xamal ci baatin ni ko suñu Musaa ko waxee borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen ñu yóbbu ko Tuubaa ci kun fekk ko ci la xëy ñaaxeen ànd ak mbokkam yooyu sëñ Cheikh Xirje ak sëñ Ablaye Diop law na la àndal jaar na gaawan tam sëñ gaawan bëggoon mu yendu lool bëggoon koo ganale waaye sëñ Moustapha ay mbóotte koo yendu nañ sax sëñ gaan jox na ko fa ak baax addiya mu yóbbaale ko